waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi tombeek nisfu Shaaban di bés bi nga xam ne nii ñu ngi ci jéem a barkeelu di sàkku ñaan tey ñaanal àdduna mu tombeek bis bi nga xam ne ci la maam Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala anhu wuy ji woon boroomam. mbooloo mi ngeen gis nag moom ñoom ñoo tuddee seen bopp njabootu maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta borom Ndiassane ñu am taxawaay boo xam ne nii depuis 7 ans ñi ngi koy am ci bis bi ñoom ñoo tànn ni képp ku ñëw Ndiassane di gan ci maam Cheikh Bou ñoom ñoo lay jox ay xéewal xéewal yi nag dina tàmbali ci suba gi ba keroog ñu naan asalaatu xayrun minan nawm ñuy ay xale yoo xam ni ñu am pas lañ am passeef ànd bu rafetit jëlee woon ndigal li ci Seydi Hadj Mambu radiyallahu taala anhu ñu koy ñaanal sunu borom yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko waaye njaboot bi mu fi bàyyi ginnaaw yal na leen sunu borom taxawu dañuy profité ci occasion boobu noonu sant ak gërëm taawam mu yóbbaale njabootam di sëñ Ahmed Alaaji Mambu ànd ci ak sëriñ Bekaay moom it ñu ànd ci ak moom juróomi at njabootam taxawuñu gunge ñu tette ñu ciy sant Mambu ak Jéyli ak ñañu àndaloon ak porte parole ba di sëñ Abdourahmane Kounta waaye di beral cant ak ngërëm tey nuyu di ñaanal xalifatul am di tariqatul qadiriya Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta di ko ñaanal yàlla na ko fi sunu borom yàggal yàlla na wér projet yi mu am pour askan bi yàlla na ko sunu borom mottali waaye di ñaanal njaboot gi nekk ci wetam di ko jàppale te nekk ay tànkam nekk bëtam nekk làmmiñam nekki noppam bu ñu tuddee porte parole am day yóbbaale géew ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi waaye di sant di gërëm tey ñaanal imam raati bu Ndiassane yàlla na ko fi sunu borom bàyyi yàlla guddal fanam ni ko noonu it la ñuy ñaanalee chef de village waaye di beral cant ak ngërëm waa jaayanteeg borom Ndiassane ñoom ak ñun benn lañ ñoom ak ñun ñoo bokk waar ñoo bokk fu ñuy tànqee ñoo bokk fu ñuy sottee dara yëkkati wuñu lu dul wut barke ci Cheikh Bou Mouhamed Kounta borom Ndiassane ak ñeneen ñi nga xam ni ñëpp ñi ngi ñuy fekk si tey occasion la it ñu gërëm yaay booy yi ñuy àndal bu ñu limee tante Mati Diop lim Abika lim tante Muni Ngom dinañ yóbbaale ñi ñu àndal ñëpp tante Nogay ndax ay at a ngi nii ñoom ñooy fanaan ak ñun fii yendu feeg ñun te ñun ñoo leen di njëkk a ñibbi waaye sëñ Cheikh Sidi Yaxya mu sëñ Abdou Bekaay yàlla na ko yàlla fay sëñ Bekaay Abidine yàlla na ko yàlla fay lii mooy njabootu borom Ndiassane dara taxu leen a jóg lu dul tarbiyu seen maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta munoo fee ràññee ki sant Kounta ak ki santul neneen te ci fii ñuy taxaw am na fi ñoo xam ne nii war nañoo wala mën nañoo moomi Ndiassane ëllëg ñoom ñu laxasaayu ñu kenn gënu leen a gëm seen maam ñii ñooy sëti taalibey Cheikh Bou Mouhamed Kounta ñi nga xam ne seeni maam maam Cheikh Bou Kounta ñoo àndoon sanc Ndiassane ñoom nag li ñu tànn mooy nit du fi ñëw du xiif nit du fi ñëw di mar nit du fi ñëw di tumuranke nit du fi ñëw di jaaxle ndax xam nañ ni sarax li ci ëpp doole joxe ñam la te ñëpp xam nañ ni maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta munoon na njaboot gu toll ni àllarba bu jot mu rayal ndongo yi nag nit musu fee ñëw xiif tamit ñëpp xam nañ ni maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dafa am ku mu doon jox budget spécial pour kooku di dundal doomu aadama yi kon buñ ko defee ñun dañoo jàpp ni sax dañuy jéem a delloo mbatt ci ndaala donte mënuñu ko li ñuy tiwoo nag mooy ay ñaan mais surtout ubbi suñuy loxo tàllal ko di woo ñëpp ci li ñuy def ñun li ñuy def tëjuwul li ñuy def moomuñu ko li ñuy def tamit ñaan nañ yàlla ëllëg mu am relève suñu njaboot salaamaaleykum wa rahmatullah waaw jigéen ñi it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm suñu rakk yeeg suñu mag yu jigéen yi nekk ci waañ wi jàppale ñu bu baax mais di sant di gërëm waa Bestnet TV ak ñi ñu àndul yëpp ci média ñoom suñuy collaborateur lañ ci lii ak ci leneen li ngeen bëgg ci chaîne bi yéen a ko xam yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na ngeen bokk ci chaîne télé yi gën a mag ci tarixatul xaadiriya mais yàlla na am ëllëg relève seen njaboot ak ñoom seen njaboot ñëw téye ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen tuddee bés yàlla na ngeen bésee noonu ci lépp loo leen bëgg al amin ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm